iqlaab ixfa. yow ne bàyyi woo benn mawduu ci wàllum tajwid xanaa te lépp ci wolof nga ko def. waaw ci wolof lañ ko def. salaamaaleykum mbokk yi tey nag maa ngi fii ci Xelkom Daaru Shakur Xelkom nag di suuf soo xam ne xam ngeen ko bu baax li taxoon ñu sos ko mooy jàng ak jàngale kon mbokk yi tey su ma leen fi génnelee ku yéeme ci alxuraanul karim du leen bett kaay leen ñu dugg biir Daaru Shakur moo wan leen koo xam ni daa jëf loo xam ni mooy ki ko njëkk a jëf fii ci Sénégal maa ngi leen di fàttali nag le 10 novembre incha allah ca Grand Théâtre képp koo xam ne bëgg ngaa jàpp ci bis bi jëndal benn Lacoste incha allah soo ci bëggee woo 77 040 69 87 incha allah kaay leen ñu dugg biir Daaru Shakur mbokk yi topp leen ma tey ngeen yéemu tey du ma wax sax tey ngeen yéemu ndax da ngeen a yéemoo yéem ba kenn xamatul leen mbokk yi jëmu ji ma àndal nag moom la ñuy wax Serigne Cheikh Gueye Farata Sénégal nag ñëpp xam nañ ni léegi dañuy jàng alxuraanul karim di ko boolewaale ak tajwid xam gu Serigne Cheikh mu Serigne Salih xam loolu moo tax mu dem ci daara ju nekk mu jël fa kenn boole leen ñu dem jàngi tajwid ngir mu mën cee am jiwu ngir ñu dellusiwaat ci daara ji jàngal xale yi tajwid Serigne Cheikh Gueye mii nag kenn la woon ci ñi génni woon dem jàngi tajwid bi mu ko jàngee nag ba peeg ko ni du ma yem foofu waaye damay dimbaliwaat ñi nga xamante ne ni ay donga lañu woon jàngoon ca njàng mu njëkk ma te boole wuñu ci woon tajwid ngir ñoom tamit ñu mën a jàng tajwid moo tax mu bindal ñu téere bii nga xam ne macha allah mu tuddee ko buxyatu talib fi qawaidi tajwid bind ko ci langue olof bu leer nga xam ne ñëpp mën nañ koo jëriñu moom nag sonn na ci lool ndax bind na ko ci lu tolloog ñetti at ñu baree bari nag ci ay boroomi xam-xam saytu nañ téere bi daal di koy wéral ku ci mel ni Serigne Moustapha Diop Ndar ak Serigne Fallou Imam ak Serigne Basirou Sakho ak Serigne Aboubacar Ka ak ñeneen ak ñeneen muy téere bi njëkk bi ñu bind ci tajwid waaye ci langue olof kon mbokk mi yow mi nga xam ne jàngoon nga ci njàng bu njëkk ma téere bi yow la ñëwal na nga ci fexee faagu ba am ci benn diglu leen njàng mi ni mu leeree te yomba xam diglu leen mbokk yi. rusiqu lu ma tafxim mooy lan. moom réel raag comme ro wala ro rusiqu. contraire bi mooy. tarqiq moom mooy lan comme rijaalan. nga xam boobu raa rek lay doon. waaw mais bu dee tafxim day nag ro. mais lii lu yomba xam la de moonte. waaw lii jàppandi na ci ñëpp. waxal ma ko. mujjantalam it bu tam moom baa fataa ci lu wér. yow na nga ko tafxiim na tafxiim neex na loolu te leer. macha allah léegi yooyu ban misaal nga ma ci mën a jox. comme yazkuru. yazkuru. lanhaaru. nga xam ne sabara. nga xam ne maas gi lonk gi mujj ca raaga. te ñu moo tax damm nga def ko. waaw moo waral mu tafxiim. nga xam ne ro lay doon moom tamit. ak giñ fataa te mujj. moo waral mu tafxiim. macha allah lii de lu yomba xam la. gis ngeen ko noonu muy lu yomba xam jàng alxuraan nag te mu ànd ak tajwid lu war la ci bépp jullit bu ko man kon gaawal nga fàggu ci benn soo ci bëggee benn wooteel 77 615 39 63 wala 76 337 68 02 kon yéen ñi jàngoon alxuraan te jaaree woo leen ko ci tajwid seen dimbal a ngi noonu gaaw leen fàggu ci benn jërë ngeen jëf.